salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nii si ak si nekk ma doon jox sa wàccuwaay tey moom xam naa gars yi moom dañoo yeewaale ak xibaar boo xam ne moom la ñoo wax ñii gëm nañ ko ñii gëmuñu ko ñii nee nañ mise en scène la waaw nag bi ñu gisee vidéo boobu nga xamante ne peut-être ndax bëtt loxo bi dañ ko jam foofu mu la lii dara du ma si sore loolu mais nag li si suñu kanam dina ko gën a leeral mais li ma mën a wax rek mooy agression am na fi amati fi bi fi mujj rek nekkam lu métti mooy pas Pastef bi ñu rey Kër Massar bi ñu agressé ba pare après moom ñàkk bakkanam loolu amul woon sax ampleur nii surtout que moom nag lu mu nekk journaliste moo tax te jëluñu woon ay sanction di si war yooyu mu nekk ay fait yaa xamante ne Mariama Sagna na gis ngeen violé reyka yooyu yëpp mu nekk laa xamante ne furaas du dëgg kenn yéenewul nit la safaan la bon kenn yéene ko nit la métti kenn yéene ko nit waaye mbir dafa fekk ne ab dëkk ba tolloo fenn fii daxa la jël lépp ka def nga sanctionné nga jàpp sanctionné addina bi yëpp xam ne ne Sénégal yëpp xam ne ne yow sanctionné na kii violé sanctionné nañ kii xamante ne dafa agressé sanctionné nañ kii rey ñëpp teg seen bët boobaa lépp lu xew rek dina ne nañ sanctionné kii def kii agressé ni ndaw si nañ ko sanctionné ba enquête baa ngee dem doon xamagul kan la li su mënta am rek ñun baa yéene ñu kenn la doon fi ma jeexale mooy 25 personnes yi ñu wax ne dañ dee si gaal gi barki démb xam nga loolu journalistes yi sax relayé wuñu ko c'est juste ay influenceurs ñoo ko teg nii amul ampleur comme nii te binduñu si bon gouvernement bi binduñu si waaw te bii moom taf gis nañ ne bind nañ si di wax te agression la ñaan yàlla mu jub voilà mais daal man sama propre damaa jàpp ne ñoom li ñu wax moo am mais jusqu'à la preuve du contraire maa ngi xaar ba si cappaandaw ba qu'est-ce que ça donne waaw tout est possible nag adduna tout est possible waaw mën nañoo defal la nekk waa kay ay yàlla baax na yàlla yaa doon suñu prompt rétablissement yàlla nga jóg ak jàmm incha allah.